xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Cheikh Bara Ndiaye di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba Bouba Ndour génnee daal di xamal Sénégalais yi que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko day jaawale parti ak état te lu koy firndeel moom mooy que ne dafa daal di toog ci cadre bu restreint boo xam ne waa partem rek la daal di concerné en tant que président parti bii di Pastef kookee yëkkati ay kàddu daal di songu akub télévision te ne télévision boobee du benn bu du TFM daal di sàkku ci leaderu parti bi ngir ñu daal di boycotté télévision bii di TFM nee nag li ni mel lu muy wane rek moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko day jaawale état ak parti ginnaaw nag ba Bouba Ndour yëkkatee kàddu yooyee kii di Cheikh Bara Ndiaye daal dina ko ciy ton kii di Cheikh Bara Ndiaye ne Bouba Ndour lu koy wax loo moom mooy que ne effet boycott bi la waa TFM tàmbali di yëg te ne avant premier ministre bii di Ousmane Sonko di daan yëkkati ay kàddu di wax que ne na leaderu parti bii di Pastef daal di boycotté TFM ne kii di Jean Michel Sène di directeur général bu ASER dafa sàkk woon ci Bouba Ndour ngir ñu daal di koy invité ci télévision boobee di TFM ci seen émission bii di jàkkaarloo ngir mu daal di ñëw jàkkaarloog chroniqueur yi fa daal di nekk te ñu doon yëkkatee ay kàddu jëmale ko ci coowal ASER bi te xamuñ ci woon dara waaye nag ne li ni mel Bouba Ndour daa bañoon ba tëdd ci suuf ne kii di Jean Michel Sène duñ ko daal di dalal ci émission bii di jàkkaarloo nee na kii di Bouba Ndour ginnaaw bam neenalee sàkku teef boobee Jean Michel Sène di daan amal ne li ni mel teewul woon ñu continuer woon di daan àddu ci biir émission bii di jàkkaarloo ci coowal ASER bi te dañoo bañaloon ki nga xam ne moom mooy principal concerné bi ngir mu daal di teewee émission boobee daal di andi version des faits ba noppi ñoom seen wàllu bopp ñu continuer di déformer di àddu jëmale ko ci coowal ASER bi. nee na kon kii di Bouba Ndour bu premier ministre bii di Ousmane Sonko saakoo ci leaderu parti bii di Pastef ngir ñu daal di boycotté TFM bu li ni mel amuloon benn conséquence kon kenn du ko ci daal di dégg waaye nag ne lu waa TFM tàmbale di sentir effet boycott bi ne li ni mel moom moo sabab kookee di Bouba Ndour di àddu jëmale ko ci li ni mel. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.